ñepp ñu sékk li sékk bu ñuy tok waxtaan xol fi nit ñi toll ak fi ñu ko bëgg yobbu ak ban yoon lañu jaar ci yobbu ko loolu lañuy wax plan stratégique financement bi gën na ba paré ci fan ñu néw dinañu convoqué comité bi bi ci top moy jox nañu yeneen juróom fukki millions yo xamni ci walu mécanique automobile lañ koy def ku ne xam nga mécanique automobile tay Sénégal dafa nek gis am ñu am doole auto yu bess yaangi fi te mécanicien yi ko wara saytu seen formation dess na kon ci mécanique automobile dafa nañ ci 30 millions ñu fon bi yox xam nga yeneen juróom fukki millions yo xamni dossier mi nga en instance ci walu structure métallique institut métal bi boko déggé mo ñuy défar dundu yéek tubi yéek bâche yéek siège yéek et cetera loolu itam am nañ ci juróom fukki millions yoo xam ne du sama yàlla travail fait et dinañ ko def bu ci nekk nag buñ koy financé nañ ciy boole tabaxaale benn atelier boo xam ne bii bu élèves yi jàngee ba pare jaar fa mot ni seen jàng ci wàllu stage loolu daal vraiment travail fait et moom lépp loo xam ne nii joxe nañ ko ci wàllu formation lycée bi na ci jël wàllam bëggoon ci fan nga ne lay amatul xale yi nañoo gënmal lycée bi bu ko yàlla tàggatu ko jaar yoon dama koy tàmbalee ci yi nga xam ni dañoo doog a fekk ji ci tubaab ñi nga xam ni seen bi sax leeru ba ci ñu am bac ku ci ñëw limam lay di leen jox formation bu dëppoo ak sa niveau te formation boo xam boo ci génnee da ngay daal di am métier boo xam ne bii ci daal di ñu ñëw lay jeex fàttewaat ñu tudd tous les temps man Ndaw Mbaye professeur de sciences économiques industrielles expert en approche par compétence pour le lycée de Montréal de l'excellent lycée de Montréal professeur. Tay sa waaji.